waaw salaamaaleykum mbokk internetu Légende TV Ngoundiane tey jii comme ni ngeen ko gisee rek ki ñu jàkkaar lool tey mooy Thiely 2 bu écurie Bawol. Thiely 2 nag ku ko dégg xam nga ne benn champion bu mag la benn champion bi nga xamante ne saa yu ñu gisee Tapha Tine Ndiaye Tine ñoom ñëpp Thiely 2 ñoom lay àndal te ñoom lay nekkal chaque jour Thiely nag nekk champion bu mag bi nga xamante ne waa Mbousnakh production ñoo ko tegal combat moom ak Thiatou Bambara mu nekk combat bu am solo combat bi nga xamante ne vraiment ñëpp a koy xaar vraiment combat bi nga xamante ne ñaari prix dip la comme ni ko gars yi di waxee. Thiely 2 ñu lay ziar bu baax a baax a baax. gaynde maa lay fay ginnaaw bi ma sant yàlla julli ci yonent bi san waajur yi baax xam nga di san waa Bawol di san waa Réfane xam nga tundu Bawol maa ngi sant ñëpp di sant waa Medina xam nga fi may yeewoo maa leen di siyaar ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm waa. ñu jub si benn événement bu am solo événement bi nga xamante ne moom lañu jub si muy événement Mbousnakh production nekk boy bu ndaw bi nga xamante ne dafa ànd ak équipe am vraiment depuis 2 ans ñu ngi def ay résultats yu am solo di jàppale boy di leen tegal ay combat mu teg benn événement bu rëy événement bi nga xamante ne le 18 février la incha allah événement boobu nga bokk ci mbër yi nga xamante ne war nañoo bëre keroog ñu tegal la ci combat yow ak ki nga xamante ne mooy Thiatou Bambara gars yi di naan combat boobu mooy combat bi nga xamante ne mooy dàq ci journée boobu keroog muy ñaari prix dip loolu loo si. waaw lam la rek lam moom gaan ñun moom instant bii ñu tollu bés mënatu tare ci ñun moom. dañuy préparer comme niñ doon paree suñuy combat rek xam nga entraînement yu jaar yoon xam nga préparer dem fi ñu war a dem xam nga bu bés ba ñëw dégal suñu bopp wane liñ liggéey rek noonu la demee waaw. waaw combat bi nekk combat choc ñaari prix dip Thiatou Bambara nekk ki nga xamante ne yaakaar naa bu ñu génnee seen ñaari combat yi day mel ni kenn ki mooy bëre waaw seen bëre yi dañoo nuroo trop waaw loolu aussi est-ce que du doon problème si yow. non man. man est-ce que instant bi fii ma toll nii góor war na maa mën a jaaxal ci dara yaakaaruma ko de maay waaj bu baax a baax moom xaw ma moom mu ngi waaj xaw ma moom waajul mais man maay pare bu baax a baax te bés ba bu ma dugg see gars yi dinañ xam ne waaj naa bu baax. mais Thiely ñu gis ne depuis jour face à face bi yéen ñaar jour bi ngeen njëkk a tase jour boobu ba léegi dafa mel ni booy bi da nga koy minimiser di ko jéem a xeeb genre di ko naan booy yi taxuñu ma jóg est-ce que loolu du erreur. non du erreur xam nga boo doonee xale xam li ne ci sa bopp lu ñëw rek dañ koy mën a assumer noonu la demee rek mais du arrière combat bi foog naa ko bu baax a baax barki Seydina Muhammad maa ngi mel ni maa ngi soog a bëri arène sama premier combat arène muy nii. waaw mu mel ni booy bi fa. kooku est-ce que man li ma bëri dëkk ba moom bëri na ko dëkk ba. moom am na fay. ya moom booy xool combat yi mu bëri fii sax da koo limaale dëkk ba de man Bawol dama faa bëri ba sonn. dama fa bëre daan fa ay champion xam nga li ma bëre alba moom bëre wu ko de non. waaw combat bi nit avec frappe nag booy bi nag for na si trop yow te gars yi ñu bëri nee nañ est-ce que yow du frappe bi kese nga gën a ay. ci comme ça. maanaam yow frappe maanaam bëre door kese nga ay. mbapat moom est-ce que ñi ma daan ci mbapat moom daan na leen ci mbapat daan na ay champion xamante ne ñu ngi toj lam ji de dama. comme ñaan def leen benn voyage. booy Dakar kan moo ko tax a bëre ci lam ji tojut fen loolu est-ce que du yow doo koy wax waaw Batista numéro 2 moog Thiatou Bambara kan moo gën a diis ci seconde laa waxuma lay minute ay seconde laa ko jàpp daanu ko barke Alxuraan kii lamba ñu boole nu war a bëre nii rek mais wallaay xooluma ko ci lam billaay wallaay. Thiely est-ce que yow seetaat nga li ngay wax. bëgguma xam ci moom dara man instant bii leen laay gis arbitre bi ne ma pare nga dem ne ko pare nga soufflé loolu dong laay xaar fi mu ne xaaruma leneen billaay. ñu gis ne booy bi presque def laa bàyyi yow ngay wax rek genre di ko jéem a minimiser mu mel ni ki nga xamante ne tapet la ji jéem a laqatu ci sa kanam te gars yëpp nee nañ combat boobu moo nar a daax. moom kay moo ne ci TikTok bi wer rek. vidéo boo dugal mu commentaire man ba combat bi taxaweeg léegi maa ngi soog a gën de yaakaar naa de du TikTok du fen man du ma wax damay xaaru bés ba ma jëf li may jëf dem sama yoon. moom daa mel ni moom tam gën a. man de lijjantiwuma ak gën a mag ak ñàkk a gën a mais incha allah baat bi suuf leen naa toog ci biir bi moom kenn mënu si dara waaw. est-ce que doo leen tase. do leen tase. waaw bu arbitre soufflé bu bëggee ñu jaaga rek soog a bëre xam naa ne moom man ak moom suñu bëre moom
mënta sax méngoo mais bu ñu xeexee dinañ xam ndax moom mën naa xeex wala mooy loolu. Omar Saliou keroog mu ngi leen di naan est-ce que yéen ñaar maanaam seen combat bi est-ce que yow xalaatoo ne yow booy bu ñëwee da lay humilier comme moom mu humilier la fi nga gën a fóore bëre wala xeex sa waay ñun dañoo xeex a xeex dëkk ba boson dëkk ba dañ doon yenduy xeex suba ba ngoon te kenn duñu fay dara. kon mbaa door mu daanu. kon boo ñëwee fii gaan ñu lay fay xaalis pour nga bëret loolu ak can nga koy def sax billaahi noonu la def. waaw ñu gis ne yow aussi chaque jour da ngay naan ñoom Tapha Tine ñoom Ndiaye Tine te jouru lamb ja noonu ñoom Tapha Tine booy bi wax na la ko nee na la Tapha Tine du ñëw Ndiaye Tine du nekk ci biir géew bi ñeen ñaaray nekk. yoo xanaa sama combat bu mujj bi ñëwoo Tapha Tine ñëwoon na wala ñëwut. non waxuma ñëwoon na wala ñëwut de moom nee na ñoom du ñu nekk ci biir géew bi. non loolu moom ay waxi dof la rek loolu xam na ne man ak moom ñooy des ci géew bi Tapha Tine du dugg Ndiaye Tine du dugg kenn du dugg. arbitre bi maak moom do ngay nekk ci digg géew bi ak arbitre yi su pare nga lay wax soufflé lu waay mën def sa morom noonu la demee. booy bi nax la non man maay préparé ak samay entraîneur ñoom Mbaye Ndewaan xam nga Ablaye Gueye Ibra Diagne xam nga ñu ngi may entraîné chaque jour man du ma ngaaga nag ci lam bii booy xool mooy sama ñaata combat arène 3 combat kon doonatuma gan ci lam quoi billaahi man mën na maa dem saa kenn dem def li may def ñëpp si waat. Caat nee na arbitre bu soufflé boo déggalee sa bopp du yàgg. Caat du dara pata la entraîné wut day naxaate rek bàyyi ko ba arbitre soufflé rek barke maam Seera Faal fu ma ko jàpp moo xam ne doole du benn. maa ko daxa bëre maa ko doole maa ko fit maa ko lépp te baal ba arbitre bi soufflé après ngay comprendre. vaar a ngi fi dégg man damaa bañ faar man ku ragal faar man ragaluma faar de parce que li may wax fu leer laa ko teg. waaw te na nga xool ba suur ba arbitre suuf la rek. gis ne 200% Bawol xaw ma 100% Bawol. waaw mu nekk li nga xamante ne ñëpp a ko rafetlu ci ahlu làmb. ka pare ngeen aussi sa combat bi ngeen pare ngeen mobilisation. ñun pare nañu bu baax a baax. Bawol yi ñu ngi waaj. waa Medina di waaj ama waa Pak ba waa Raay ba xama Kañool waa Liberté 6 ñëpp a ngi waaj safooru kalandoo yi waa di leen bëgge waale bu baax ñoom ñëpp ñu ngi waaj suur ba maanaam. di nga gis lu garaaw. jour ba dafa nekk événement bu rëy événement bi nga xamante ne drapeau yi ñu ngi leen tuddee vraiment ay ndaanan lañ te yaakaar naa keroog promoteur bu ndaw la te yaakaar naa yéen mbër yi aussi war ngeen jàpp si combat bi. non ñun moom ku ñu xam-xam ne bu ñu jógee Bawol jóg bu ñu jógee Medina jóg bu ñu jógee waa Liberté 6 jóg xam nga ñun du ñu neenal bés quoi incha allah dinañ indi mbooloo xam nga taaral bés bi dinañ ko jox li mu moom daal. waaw di ñaan yàlla suturaal ñu rek may ñu ndam suur ba incha allah. est-ce que dinañ fa gis tamit. waaw ñu ngi koy xaar nag parce que moom bu bëree ba pare del may ubbil yoon wi quoi après mu gunge ma gaañ ma dem jëli li des. ñu gis la aussi chaque combat Tapha Tine aussi dañ lay gis foofu aussi nga sonn ci combat bi di nekk ci affaire yëpp bagage yi sa relation Tapha Tine nu mu. waaw kooku sama deret la bañ nga bone sa mag kay xam nga ne kooku yow ak moom benn yéen. noonu la demee moo tax bu amee bés dañu ciy son bu baax a baax parce que moom del nuy taxawu bu baax daal moo tax bu amee ko ba mënuñu leen lu dul def ci sunu képp laay kattan noonu la demee waaw. looy wax ci waa Mbousnakh production ñi nga xamante ne ñoo la tegal combat. waaw di leen sant bu baax rek di leen sant bu baax a baax di wax date bi yàgg na lool mais amul problème quoi nit moom gaan bu yëkkatee xaalisam xam nga def ko ci yow mënoo leen lu dul sànn ko xam nga maa ngi leen di sant bu baax a baax daal di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal ñu dem ba doon promoteur yu mag a mag ci lam xam nga noonu la dem. Thiely nga nekk booy bi nga xamante ne vraiment ñu bëri aussi dañ lay gis maanaam ngay ànd ak ñoom Tapha Tine plus yow sa avenir gars yi bàyyi nañ la xel quoi bu baax a baax. maa ngi koy bàyyee xel bu baax a baax maa ngi koy tëddaale xam nga di ko yeewaale bëgguma leen lu dul doon champion ci lam te incha allah bu soobee Sëñ Fall dinaa ko doon noonu la demee waaw. waa léegi looy wax sa mbokku supporters yi. waaw di leen sant bu baax rek xam nga di sant gaa yëpp xam nga di leen wax nu gën a jàpp xam nga combat bi yàgg na lool xam nga mer mu ndaw moom date yu sori yooyu arrangé wu ko quoi bilaay dañuy dem a dem ba instant bi dañuy toog benn jour boo xam ne doo yor dërëm xam nga te lépp combat bu yàgg bi moo ko waral quoi di wax gaa yi ñu gën a ñëw xam nga gën ñoo taxaw bu baax a baax ñun moom gaan bu lépp motee rek géew ba mën nañu koo lijjanti ci ay minutes ñëwaat xam nga di sant sama yaay nag xam nga maa ngi koy sant bu baax a baax di sant sama papa di sant ñi ci sama ginnaaw bu baax di jàpp ñoom ay Amet Bultuf xam nga ay ñoom Maam Mbay xam nga
Aliou Sok ay ñoom Seega xam nga ay Xaadim Bamba xam nga borom marché Sam Xaadim maa koy sant bu baax ñoom Sall Jon xam nga su ma limbee damay juum daal di bége ñëpp di sant bége njaaytin sama idol xam nga maa leen di sant bu baax a baax di sant waa Medina bi xam nga waa Réfane Bawol Ndareb réew maawo xam nga su ma limbee damay juum daal maa ngi sant ñëpp di wax waa ñu gën a yokk ñaani rek yàlla baax na lépp dina baax incha allah. instant bi métti na trop daal préparation yi métti na bu baax a baax gars yi war na nunoo geesu xam nga jàpp ci bu baax a baax maa ngi sant sama benn grand nag Xaadim bu Touba maa ngi koy sant day jàpp ci affaire yi bu baax a baax xam nga Papi Yad kooku sama doom ndey la lu ne lay def ci man maa koy ñaanal jàmm bu baax a baax noonu la. est-ce que yow xam nga ne yaa ngi bàyyi xel ne gars yi nee nañ sa combat bi moo waroon nekk grand. waaw loolu ku ne mais yàlla baax na nanut liggéey rek yàlla baax na lépp lu jot dina yom incha allah gars yi ñu ngi koy wax mais ñun yàlla baax na ko waaye yakamti wuñ dara ci sunu carrière lépp lu ñëw rek danoo xam ne heure boobu la war a ñëw noonu la demee waaw. li may ragal mooy gars yi fooge la fii nga ñëwee fële quoi ci wàllu ci côté mobilisation. mobilisation bi gën a bëri. waaw yow del xool yow yaa ngi sa bët del xool ba suur ba xam lu ñëwagut mënuñu cee wax quoi mais del xool ba suur ba di nga xam ndax dinañ mobiliser wala déet. noonu la est-ce que Tapha dina jàpp si bu baax tam li na cee jàpp sax mu ngi ñuy jàppale bu baax a baax des fois ñu jógee entraînement contact ba tas mu jox nu xaalis ne nu aja ñun ñëpp xam nga loolu yombut dañuy entraînement ba pare des fois ñu école bi li ñuy bari mu yëkkati xaalis ñun ñëpp ku ne ci jox la billaay walaay ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax di ko ñaanal ci combat bi mu jëm ndam. jërëjëf kon loolu lañ amoon tey ñu bàyyi la rek nga tàggatoo. waaw bu weesoo loolu di sant xam nga di santaat rek waa Bawol waa Réfane xam nga waa Medina ñuy sant ñëpp daal bilaay di wax gars yi ñu gën a gën jàpp ci xam nga ñu gën a gën jàpp ci affaire yi bilaay instant bi loolu rek la ñuy jooytu jàpp bi gars yi dañoo war a gën a jàpp taxawuñu xam nga bilaay affaire yi day métti trop des fois gars nday mooy loolu daal na gars yi gën a jàpp ci affaire yi bu baax Fay CFA maa ngi koy sant borom port maa ngi koy sant bu baax a baax moom it day jàpp ci affaire yi bu baax ñoom Ablaye xam nga ay ñoom Cheikh Ndawin gaa yëpp son bu sama patron xam nga ay Xaadim Baba borom Réfane TV gaa yëpp daal bu ma limbee damay juum maa ngi sant ñëpp ama di sant waa Bawol bu baax a baax di sant sama yaay xam nga di sant sama papa bu baax a baax noonu la demee maa ngi ñaanal ñëpp jàmm